mu yembo te ñoom député yi nag daal nañ ubbil buntu tey xàllal yoon ki nga xam ni mooy premier ministre Ousmane Sonko ngir mu daal di nag amal li nga xam ni mooy DPG nag si assemblée nationale Sud du Quotidien ne ko nag gis nga nag waxtu wii jàppal ne bal bi kon nag mu ngi si caaxu premier ministre Ousmane Sonko de ngir nag mu daal di amal li nga xam ni mooy déclaration de politique générale am bi Enquête Quotidien ne ko nag gis nga ñoom député yi nag di ki démb nag daal nañuy wote li nga xam ne mooy règlement intérieur bu assemblée nationale kon kay moom premier ministre Ousmane Sonko nag ñu ngi koy xaarandi ngir mu amal li nga xam ni mooy déclaration de politique générale am bi Les Échos yéen a kaay nag ne ko gis nga proposition loi bi nga xam ni kon nag dafa tegu woon nag si réforme bu règlement intérieur bu assemblée nationale ak yeesal gi ñu ko doon yeesalaat ñoom député benn bokk yaakaar yi nag noppi nañ nag ngir ñu tas li nga xam ni mooy assemblée bi ndax Abdou Mbow ay kàddoom ci Les Échos ne hé suma gars yi daf leen lu la neex man ne bu leen neexee sax ngeen tas assemblée nationale bii yaa xayti Seydou Gueye ne ko man daal jàppal ni kontaan naa nag am naa mbégte bu baax si li nga xam ne mooy 14e législature bi de kon nag gis nga sama gars ñu tas ko ak ñu ñàkku kaa tas yëngalu ma de bu leen neex nañ ko si def la Dakar waa quotidien ne kon nag léegi nag laaj bi may laaj mooy kañ nag le premier ministre bi nag daal di ñëw assemblée nationale ngir amal li nga xam ne mooy DPG damaa xam ne nag comme règlement intérieur bi nga xam ne gaa ñi moom la ñoon ruumandaat doon ko kaas te kon nag fi mu ne nii daal nañ koy réintégré waat waaw dama ne kon premier ministre bi nag nañ ñu wax kañ lay ñëw rek ci nu mu gën a gaawee nag ngir amal li nga xam ne mooy DPGM bi lii nag mooy dëgg bi kay mooy docteur Cheikh Dieng bi nga xam ne mooy ex-DG ONAS gannaaw bañ ko dàqee ba léegi nag Enquête Quotidien ak yëglekaay yu bëri nag daanaka tey à la une des journaux lañ ko xëyee tey de si xët bu njëkk nag ëttu yëglekaay nag ku si nekk nag daal di nettali kàddu yi nga xam ne moom la docteur Cheikh Dieng daal di yëkkati di ko démb nag ci ab conférence de presse Enquête Quotidien nag gis nga nag boo bëggee dégg dëgg règlement de compte yu njëkk yi nag fi mu ne nii moo nekk di am de ndax docteur Cheikh Dieng nee na nag man ab victime laa nag si campagne de dénigrement bi nga xam ne kon ministre Cheikh Tidiane Dièye moo ko amal waaye nag moom ex-DG nag daal nay dikk nag ci oto bi nga xam ni kon nag moom la gars yi doon wax lépp nag daal say indi ay leeral de ba si anam gi nga xam noo ne dañ doon recruter juróomi nit sa duwaanu ONAS dama ne gis nga waa ji wax na lépp de Walf Quotidien na ko Cheikh Dieng kay boo bëggee dégg dëgg daal nay ñëw nag ci limogeage bi nga xam ni kon nag daal nañ koy limoger nag sa bopp ONAS waaye nag la ko métti lépp nag daal na ko yulli de bàyyiwu dara nee na nag musuma d'accord li nga xam ne mooy ay marché d'entente directe ay marché yoo xam ne ay marché yaa ma neex la te moom ministre Cheikh Tidiane Dièye moom la ma bëggoon imposer de mën na la jëlal paaka daal di koy teg sama baat nga rendi ma du ma ko nangu L'Observateur na ko gis nga ex-DG ONAS docteur Cheikh Dieng kon nag fi mu ne nii daal nay génn nag wax lépp loo xam ne moo nekk nag ci limogeage bii waaye tamit doxalinu ONAS ci jamono yi nga xam ne kon nag daal nay nekk sa direction ba rek yëglekaay bi di ñu xamal ni docteur Cheikh Dieng kon nag fi mu ne nii ma ngay yàq lu mel ne xame nag tey dal ci kaw nag la ministre Cheikh Tidiane Dièye waaye nag gis nga mafia bi nga xam ne kon nag ONAS si la nekk lépp nag daal na koy wax de waaye gis nga choix bi nga xam ne nag jàpp na ni lu ñu mat a xoolaala nag jëmale ko nag ci Delta ak Vicas di ñaari entreprise yoo xam ne nag kon nag lam leen wax mooy ay entreprise défaillante la de dara baaxu si nañu yore ONAS mën na la gaañi ay lekkukaay xaalis kott lañ nag waaye nag ba si lettre intimidation bi nga xam ne nag jàpp na ab lettre boo xam ne la moom ministre Cheikh Tidiane Dièye nag ab marché entente directe lépp si yaama neex rek dara jaaru si yoon te respecté wul li nga xam ni mooy li loi bi wax docteur Cheikh Dieng nee na nag gis nga man li ma si gën a métti nag mooy anam gi nga xam ni moom la ñu séddalee ndox mi sa diwaanu Touba bokk na nag si scandale yi nga xam ni moo gën a doy waar te rëy te lii gaañi dañ cee war a wax Tribune Quotidien na ko gis nga docteur Cheikh Dieng la mu wax leer na de ndax ma ngay dénoncer nag dëgg-dëgg système de lobby bi nga xam ni kon nag moo am si biir assainissement docteur Cheikh Dieng ne hey gis nga assainissement ab secteur boo xam ni la gaañi dañ ciy dóor di si lekk xaalis te lii baaxul si réew mi ndax am na si ay lobby yoo xam ne dañuy gagné ay marché te marché yooyu nag dañ ciy séddoo ab xaalis liggéeyuñ tous nag defuñ ci dara si te gis nga Cheikh Tidiane Dièye loxom génnul nag si lobby boobu nga xam ne kon ñooy caxat-caxatee xaalis sa biir assainissement te gis nga nag dinaa taxaw xeex ko ba ñëpp xam ko docteur Cheikh Dieng ne kon nag maa ngi sàkku nag si Ousmane Sonko premier ministre ngir mu daal di commandité ab audit boo xam ne nag si marché yi nga xam ne moo nekk si ONAS ko defee da ko war a def kon nag na si taxaw ngir mun a leeral yëfu maa tey ak jëf ci salte yi nga xam ne moo nekk si biir ONAS ak assainissement bi source à quotidien daal di dikk ak ñun nag si génn bi nga xam ne kon nag moom docteur Cheikh Dieng di ex-DG ONAS daal na génn nag di ki démb nag si ab ndajam taskatu xibaar tey leeral dàq gi nga xam ni moom lañ ko dàq waaye kon nag fi mu ne nii waa laploo na nag ki nga xam ni mooy ministre bi de sa bannière ak sa tuyau ya ndax lam ko waxul amul de si affaire maa tey ak yaama neex yi nga xam ni moom la ministre bi nekkee ba si entreprise Delta ak Vicas bi nga xam ne jàpp na nag gis nga moom Cheikh Tidiane Dièye luy njig njag si marché entente direct maa tey ak yaama neex lépp nag mooy njag da loxam génnu si ndax moo ñëw di ma signéloo ay mbir yoo xam ni mën na la doo sax comprendre laa la comme pas possible te li si gën a doy war nag si marché yaama neex yooyu te ay marché gré à gré la moom ministre Cheikh Tidiane Dièye nag daal di proposer nag immédiatement nag ab benn durée contractuelle d'exécution boo xam ne si marché de curage bu 3 mois ñoom ñaari entreprise Delta ak Vicas mën na la boobu ban sens la am kon nag fi mu ne nii na gaañi jël seen matukaay nag ngir leeral njombe ak luubal bi nga xam ne kon nag daal nay am sa secteur assainissement ak ONAS bii dafa bëri ay rëq-rëq waaye nag gis nga man damaa nekku si ay tappale de moo tax
taxit lañ ma doon defloo nanguwuma ko nag bu dee lii moo dagg seen xol kon nañ xam ni buñ ma fa tegaatoon ëllëg même chose laay def de. Le Soleil quotidien daal di dikk ak ñu nag ci entreprise presse fii si réew mu Sénégal te moom ministre Alioune Sall nag di ministre de la communication des télécommunications et du numérique daal di génn nag am ay leeral yi nga xam ne nag daal na koy def si coow li nga xam ni kon nag moo am ci entreprise de presse yi journal bi dañoo xamal ni ministre bi la mu wax leer na nee na nag état bu Sénégal nag amul benn jafe-jafe nag ak presse bi de te gis nga nag lu dem si wàllum dette fiscale bor bi ministre bi nee na gis nga entreprise de presse privée bi nag ñoo nekk si kaw daanaka nag ñoo raw de fonds d'appui à la presse lañ ciy nemmeeku nag mooy ay disparité te gis nga lii jàppal ni IGE nag daañu ko si impliqué nag su ko defee nag muy bi ab l'enquête. L'As quotidien di dikk ak ñun nag kàddu yi nga xam ne moom ministre Alioune Sall nag daal na koy yëkkati jëmale ko nag si tong-tong gi nga xam ne gaa ñi ni ñu ko doon tong-tongee si nuñ doon séddoowee nag li nga xam ni mooy aide à la presse. L'As quotidien na ko gis nga nag révélation yii dafa doy waar ndaxte 800 millions le ministre bi daal di xam ne dañ koo séddoo entre copain et coquin te lii dafa doy waar 45% si ay montants yoo xam ne gaa yi dañ koo may si gaa yi nga xam ne duñ sax ay journaliste ndeysaan duñ sax ay taskatu xibaar kenn xamul lu ñu doon te lii ab scandale yëglekaay bi ñu xamal ni gis nga patronat de presse bi nag ma ngay rafetlu nag ngir ñu daal di woote ab dialogue bi nga xam ni kon président de la république nag moo ko woote. Direct News na ko ministre bi nag daal nay génn wax la mu xam de si presse sénégalaise bii jëmal ko nag si dette fiscale des entreprises ba si aide à la presse ak situation des reporters ministre bi nag la mu xam la leer na nag gis nga nag lu soxal wàllum dette fiscale nag jàppal ni entreprise de presse GFM moo jiiti si kaw nag daal di am 40% si dette fiscale bi daal di siy topp nag RTS bi nga xam ni 28% nag la daal di am ñetteel position bi nag di D-Média daal di am 11%. Le Soleil daal di siy topp nag am 10%. Afrimédia nag daal di am 6% nag lii dafa kaa bi demee de te nag gis nga nag lu ëpp nag 800 millions nag daal lañ koy jagleel nag ay activités yoo xam ne wala structure directement nag si ay entreprise de presse waaye nag gis nga jàppal ne ab audit daal lañ koy lancé nag te IGE inspection générale d'État kon nag ma ngi si yoon ngir mën koo amal ngir xool koppar googee nag fan la jaar. Journal bi dañu xamal ni gis nga ministre bi nag si boppam nag moo daal di xamle ne am na si ay entreprise de presse yoo xam ne nag fanweeri at ak ñett ñu ngi fi si réew mi Sénégal te boobu ba léegi nag amuñ li nga xam ne mooy autorisation de waaye nag gis nga lu jëm nag si liggéeykatu média yii moom ministre bi nee na nag 86% yoo jël si ñoom nag jotuñoo inscrit sax ndeysaan ci li nga xam ne mooy IPRES ak caisse de sécurité sociale te lii lu baaxul la 45% nag si ñoom daanaka nag jotuñu seeni salaire na mu waree kàddu yi nag ministre bi moo ko daal di xamle. Tribune yéene kaay dañu xamal ni ki démb nag si tali bi ab accident bu métti nag ndeysaan moo daal di am sa yoonu Fatick bi de ab benn village bu ñuy wax Ndiosmone sa croisement bi nag la accident bi xewee journal bi dañu xamal ni ab benn nit nag daal di si faatu ñàkk bakkanam si accident bi métti ndeysaan am si ñoo xam ne daal di ciy jëlee ay gaañu métti sapeur pompier mujjee na leen rawale nag sa diwaan hôpital ki si faatu ñàkk bakkanam yàlla na ko yàlla xare àjjana accident yi daal boo bëggee dégg bari na si tali yi de chauffeur yi ñu ngi leen di ñaan ñuy daw nànk ànd ak seeni sago ndax lii dafa métti de saa soo xëyee ñu ne la accident am na ñii ñoo si faatu ñii ñoo si am ay gaañu